gisé accident nak la waral bus bu yalla sak mu ngay gëna jaba jongé fi ci mëmrew modi na nak ku teub rek té bari moto né nak dafay dawal waru way té nak légo lég du xam fan lay tag akuma tankam fi ci mëmrew nak noné lénen lam fassalat modi nak amna ñen ñoo xamné ci driver yi légo lé nak balañuy ex sen moto yi dañu am lañu jël bu ko défé nak légo lég dañuy tagali ako ak sina baxal manam dal dañuy mandi bay baji baji bu ko défé nak ex ci waru way ba lolé dafay sabablu du ñu and ak sen xali mu né nak li bokku na ci lo xamné jamono bi ñu koy gis dal mu ngi indi akuma galankor bu jegg gi dajo ci fan ba dama ko dikki bi mom Souleyman Badji mo ñu waxe comme nako yene ka bi xeyu fasal mo iyo ci po news ci pay naka done am na keneen ko xamne mo ngi jekk ci na ay cadeau men dal di garal mo iyo ci Tidiane Thiam.